حمدا لمنزل الضنا والداء. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk julli di rawatina suñu mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen nuyu ci sunu dëkk bu tedd bi di Touba. ni ngeen ko gisee xel yëpp jógagul ci màggal gi lii ñu leen di indil nag mooy ziar bi nga xam ni nin ko defee woon daaw di ko def at ji yëpp fédération bi nga xam ne moo ëmb li ëpp ci taalibe Cheikhul Khadim ñi nekk Espagne boole seen bopp weer wu nekk ñuy boole di dajale ci seen ñaq loo xam ni dañ koy jox ki fi nekkal Cheikhul Khadim ziar boobu nag te ñu koy jàpp at mu nekk bés bi ñu màggalee bu dellusee moom la ñu ñëwaat jëlal leen ko fii ci buntu kër xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yàlla nag sunu borom yàggal lool te mu ànd ak wér ak mucc xam ngeen ni it fédération bi rakkam di Cheikh Mohamad Fadal moom Cheikh Mamadou Murtada moom la ñu def muy seen jëwliñ moom it yàlla nag sunu borom yàggal te mu ànd ak wér ak njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp ñoom ñooy àndandoo ànd ak mbokk taalibe yi fa nekk yëpp ci njiitu Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ni moo jiite fédération bi ñi féete ci biir continent bi waaye ànd ak itam Alaaji Abdou Ndiaye mi nga xam ni moo jiite fédération bi ci ñi nga xam ni ñoo féete ci île Gran Canaria yi Las Palmas ak Lanzarote ak Fuerteventura ak dëkk yooyu yëpp kon ziar boobu moom lañ leen di indil ci DVD bi ñi nga xam ne nag ñoo fiy jël kàddu daañ ko tàmbalee ci Serigne Makhtar Sylla mi nga xam ni dana wax ci turu Alaaji Abdou Ndiaye bu noppee Serigne Cheikhouna Mbacké mi nga xam ni mooy jëwliñu taalibe yi nekk Espagne yëpp moom it dana leeral sëriñ bi liggéey bi ak daayira yi nga xam ne ñoo ko seq ñu sogaa déglu nag Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mamadou Murtada ka defee déglu Serigne Mortala Fall am ay kàddu yu mu jëme ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ka defee daañu déglu itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom it mu soññu taalibe yi ñaanal nu ki koy jottali di Serigne Bara Touré moom it di imam bi nga xam ne moo féete ca kër Serigne Touba ga ca Madrid. ba tey ci biir DVD bi daan leen ci indi reportage boo xam ni liñ ci gën a jublu mooy soññe ndax mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo indi liggéey bii ci Cheikh Mouhamadoul Amine muy àllarba yi ren dañ cee boole liggéey boo xam ne ndaxam sax Serigne Assane Diop ak waa Lanzarote wala waa Gran Canaria wala sax waa Espagne ñu bari ci ñoom daan nañ ko jàppale at mu nekk ñu koy dajale di ko indi di ko jàppale waa Muxaddamatul Xidma ci li nga xam ne mooy seetal jumaa ji ci wàllu saayir si ay baleek ay foberekaay ak xeetu saabu yeeg yooyu yëpp ren nag ñu def ci jéego bu am solo mooy indi machine boo xam ni buñ ko taalee diir bu gàtt dana ci mën a setal ci marbre bi daanaka lu mat téeméer wala ñaar téeméeri mètre ci diggante yu gàtt ba tax na muy liggéey bu am solo boo xam ni bi nu jógee ci ziar bi image yooyu daal leen ko indil ndax ziar bi ñu ko defee àllarba àjjuma ji rek dañu daal di am ndigalu Cheikh Mouhamadoul Amine gannaaw bi mu ko gisee ba noppi ni nañ ko jébbal sëñ Makhtar Bousso moom sëñ Mbacké Bousso mi nga xam ni moom moo yor bërëb bi sëñ Makhtar ànd ak mbokk taalibe it ba ci biir bërëbu Cheikhul Khadim mi nga xam ni moo taxoon ñu koy def seeral leen liggéey bi xamal leen ni leen itam bu ko sëriñ bi nanguwul woon kon du yegsi ba tax na kon reportage boobu daan ko ci yokk ngir soññ suñu bopp soññu mbokk taalibe yëpp ci fépp foo xam ne nekk nañ fa ci àddina bi xam ni liggéey la boo xam ni bunt yi tëjaloon ko kenn fu fi taalibe nekkit xam ni lu yelloog jumaa ji la lu baax ci lii setal ci wàllu saayir si moom la kon ñuy jokkoog saa su nekk ñoom sëñ Assane ñooñu wala sax waa daayira Muxaddamatul Xidma nee na li ñuy jiital ci sunu kàddu nag ginnaaw bu nu santee Serigne Touba nuy ñaan mboolem ñi fi nekk ñëpp nu ànd nun ñëpp tibb ci sunuy xol ñaan yoo xam ne yéena yu rëy lay lal nu ñaanal Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacké mi sunu borom defal ko ak wér te yàggal ko fi ba lim bëgg a liggéey ci yoonu Serigne bépp la waaye nag lépp loo xam ne dugg na ci noppam Serigne Touba ah boobee tawat la du mu mën a doon sunu borom dana ko saafara may ko tuuti Serigne Touba barke Cheikh Ahmadou Amine Bara Mbacké taalibe yi jafe-jafe yi ñu nekke
Mbàkke nga ñaanal nu sunu borom defal ko amuy jàppandal te it am nañu yaakaar bu baax ni boo ko ñaanee yàlla dana ko def nun ñëpp nu maase xam ni sëriñ bi day yërmandey taalibe yi rek moo ko génn fii tey ci bis bii nde kenn ku ne xam na ni lii mu génne di màggal gi sonn na ci coono boo xam ne bii nun ñii di ay ndaw sax sonn nañu waxantuma la ak moom kon nag yërmande ji mu am ci nun ba cëral nu cër bii nu itam nan ko am ci moom rek ñaanal ko ci barkeb Serigne Touba mu yeggale dara bañ koo gàllankoor te nu ànd koog moom itam barkeb Serigne Touba. waaw Serigne bi day sëñ Fallou dañu maa yónni ci yow Mbàkke dañoo wax ne keroog ba nga toogee xalifa ak Serigne Fallou gii lu sëñ Fallou yoroon yaa ko yor ñuy dem ab diir Serigne Touba dolli la ci cër boppam ba kon Mbàkke noonu nga waxe ci taw bi daaw wax ni ci nawet bi ren ñii di sunuy bokk nekk ca bitim réew yàlla dogal bayatuñu dañoo bëgg noonu nga tibbe ci Serigne Fallou sotti ko muy waamewu naw te taw woo xamante ni jariñ na Sénégal gépp nga tibb waame woowee sotti leen ko ñoom ña nekk ca bitim réew ba ñu mën a andi addi yi joo xamante ni moo ëpp ji te wóor na leen wóor yàlla ni soo ko waxee sëñ Fallou dana ko wax dana ko def soo ko waxee sëñ Touba dana ko def. sëriñ bi dafa wax ne. nekk benn gu ngeen nekk benn. nekk benn gu ngeen nekk benn. moo tax mbooloo mi mën a daje nii. moo tax mbooloo mi mën a daje nii. moo tax liggéey bi itam mate nii. moo tax liggéey bi itam mate nii. waaw. mais liggéey bi nag. sëriñ bi nag. sëriñ bi nag. moo sëriñ bi kenn rek la. sëriñ bi kenn rek la. kenn rek lañ ko mën a tuddee. du ñaar du ñett. fu waay nekk di liggéey. di liggéeyal sëriñ bi. di liggéeyal sëriñ Touba. bu. ba yàlla at ñu indi ko fii. sëriñ bi mi tax ñu di ko liggéey gis na ko. ba. nañ ko defar. nañ ko defee nañu ko waxee. du jaageen lu ñu fi indi. dañ koy def nenn. fii rek lañ koy def. ci liggéeyal suñu Tuubaa bi rek. bu dul yéen. mel nii bu dul yéen du mel nii. kon nii mu mel. yéen a ko def. yéen a tax mu mel nii. kenn def fi dara. kenn def fi dara. yéen rek a. kon nag ni ngeen taxawoo. fab seen yéene. def ko ci. ngir sëñ Tuubaa tax ngeen def ko. gis na ko. xam na ko. dégg na ko. jërë ngeen jëf. wasalaam ngeen nekk benn. sëriñ bi itam kenn rek la. kon mbooloo. jublu ci moom mbooloo jublu ci sëriñ bi. jëm si ci moom. bëgg ko rek. teemal ñëpp ci moom rek jëm ci moom rek yem ci képp moom rek. ndax sëriñ bi amul wuutale. amul xajjale. lii ngeen di def. di ko fi jëf. sëñ bee tax ngeen di ko def. na ngeen nekk benn. boole bi seen xol nekk benn. nekk kenn rek. bu ngeen ko defee. li ngeen bëgg. da ngeen ko am. ni ngeen ko bëggee. wasalaam. yéen ñëpp ngeen taal sëñ bi ñaan. يبرأ بلا بطء وفاز بالغرض محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب ذوي العلاء محتاج ذو الأسقام للشفاء هذا وإن اليوم ذو أوجاعي مبتغيا عون مجيب الداعي وأشتكي إليهما من الضرر قد مسني حتى أراني محتضر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا بجاه خير العالمين الأكرم ثم بيوم رمضان الأعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم
يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمل حمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النقم وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا شافي انزل شفاءك مكان الداء ولا تعاملنا بالابتلاء وانزل النفع مكان الضر وانزل الخير مكان الشر وأنزل العلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل وأنزل الغنى مكان الفقر وأنزل الشكر مكان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قيم خوفا وحزنا آجلا ونجهم وعافهم والطف بهم ولا تواخذهم بكثر ذنبهم فإنهم وإن أصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لضعف يظهروا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواكم من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح أفضاهم لأقبح القبائح تميل أبدا إلى سواكم من هنا إلى غدا لكنما تلصص الجوارح أفضاهم لأقبح القبائح فلا تؤاخذهم بما لا ينقصك ولهم بالذي لا ينفعك يا الله يا مقلب القلوب انقلب قلوبنا عن العيوب يا الله يا مقلب القلوب انقلب قلوبنا عن العيوب واغرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين طرا لنا أخلاء فنكفى ضرا sëñ bi nee na ay waxam du ci bari waaye seere na ni li ñuy def agsi na ànd ak Pastef yal na ko yàlla nangu Alaaji Baara moo ne ci suñu kanam képp koo xam ne sëriñ bi nga yaakaar ñu jëm saa jëf suñu kàttan waaye moom neen day seere rek li muy seere day seere ni liggéey bi agsi na ni sëñ Baara bëggoon defe nañ ko ni jaajeen jëf yallahu ya مقلب القلوب انقلب قلوبنا عن العيوب واغرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين طرا لنا أخلاء فنكفى ضرا لا غبطة تفضلا فنحظى وهب لنا مكارم الأخلاق مع التحابب بلا شقاق وجعل صغيرنا يوقر الكبير وجعل كبيرنا يعين للصغير وجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بعافية
تكون في الدارين غير عافية واحمي وحط وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة واحمي وحط وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة واحمي وحط وكفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيام وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيام بجاه خير من شفى الأمراض ووهب المرغوب والأغراض محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام وصليا عليه ثم سلما وآله مع الصحاب الكرماء ما أفلح المشغول بالدعاء وعوفي المريض باستشفاء kon ni ngeen ko gisee muy liggéey bu am solo gannaaw ziar bi ñu tofal lool leen ci liggéey boobu nga xam ni ñu ngi ciy sant bu baax sëriñ Assane Diop ak mboolem ñu ko àndal sëriñ Baye Fall Diagne sëñ Modou Mboub mboolem mbokk taalibe bi nga xam ni ñoo ànd ak ñoom ba jàppandal lii am ci ak ni mu dikkee loolu firnewul lenn rek lu dul sëñ Touba lépp loo yéene ci moom rek bu pas-pas bi matee rek loolu day daal di jàppandi kon nag mbokk taalibe bi yëpp nañ ci gis seen bopp fas yéene taxaw it ba bu déwénee ay machine lay doon ba ni ñu yéenee liggéey bërëb bi te xam ngeen ni jumaa ji lépp day daj ca marbre kon benn machine bi doyul ñu soññ suñu bopp soñu mbokk taalibe bi yëpp ba bu déwénee ay machine la ñuy wax ñu mën ko jébbal Serigne Makhtar Bousso mii nga xam ni mi ngi fi ci ndigalu Cheikh Mamadou Lamine sunu borom yàggal leen fi te mu ànd ak wér te ànd ak mucc kon reportage la boo xam ni nin ko baaxoo defee ànd ko waa Touba Africom sëñ Samsudine Ndiaye ci wàllu montage beeg mixage beeg yëpp reportage bi seen Abdou mbokk seen taalibe Abdoul Khadir Djili Niang wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقلبك على سادات الأموات أبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi ñuy seetaan rawatina suñu mbokk taalibe yi ñi ngi dellu siwaat di leen nuyu di toftal ci nuyoo lislaam boobu ziar bi di ko tàmbalee ci cheikh Seydil Muxtaar xalifatul am sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njaboot cheikhul xadim ngeen gis mbooloo mii nga xam ni ñi ngi ànd ak Serigne Assane Diop féete ci Espagne di liggéey bu mag bu am solo boo xam ni at mu nekk ñi ngi jéem seen kéemtalaay kàttan di ko ànd ak lu bare ci ay taalibe yi nekk Espagne te am yéene nag mu daj Espagne gépp te liggéey bi ñu koy jëmale itam ci ki nga xam ni amuñu lu dul moom muy Cheikhul Khadim di ko def itam ci bërëb bi nga xam ni bërëb gënu koo màgg ndax mooy jumaa ji nga xam ni sëriñ bi moo ko digle woon te waxoon ni itam ni sunu borom moo ko fàggul wan ko itam na muy mel ba dégg ngeen Cheikh Mamadou Fadal di daan nettali ni bi nga xamee ni suñu borom jox na ko sëriñ bi malaaka yeeg ginne yeeg ñëpp dañoo amoon yéene liggéey ko kon liggéey bu màggee noonu ku ci yàlla defal tawféex ngay xalaat lu koy sellal ci wàllu zahir muy setal gi loolu tawféex la goo xam ni képp koo xam ni gis nga liggéey bii nga xam ni jëfaat nañ ko ren war na la soññ bu fekkee yaa ngi ci doon jëf nga gën cee góorgóorlu bu fekkee yàlla dogal woon itam woote bi wala yëgle bi yegsi ci yow
nga góorgóorlu ba fexe ba sa ñaq dem ci, ndax Serigne Touba waxoon na ni jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb mukk. kon yàlla na nu bokk ci ñi ciy feeñ. ba tax na kon jamono ju nekk mënees na cee liggéeyal sëriñ bi, moo tax daaw bi ñu indee nga xam ne jóge woon nañ ci bale yi dem bay indi ay machines yoo xam ni day aspirer poussière bi. xam ngeen ni suuf si ni mel ci dëkk bi di setal itam marbre bi nga xam ngeen ni du fobeere rek mënu koo setal, dafa am machine spéciale yu koy war a def. yooyu yëpp daaw bi ñu ko defee itam muy jumtukaay boo xam ni itam nit a koy puus di ko liggéeyee, jamono ni muy doxee tax na ren ji indi nañu boo xam ni nit a ciy war mel na ku toog ci oto di setal li nga bëgg setal yëpp ci diir bu gàtt. ba tax na kon bi nga xamee ni fàggu nañu jumtukaay boobu itam dañu daal di yóbbul ko ki nga xam ne mooy xalifatul am li tarixatul muridiyya mu di Cheikh Sidi El Muxtaar. li mooy liggéey bi waaw liggéey bi tam mi ngi ci buntu kër gi ndigalam rek lañ ciy déglu waaw mi ngi ci oto bi fii conseil Madrid ba moo defal këyit yoo xam ne oto bi dana mën a ñëw ba Touba bi ñuy dem sëñ Modou Mamoun ñëw na fi sëñ ba yëgal ko lañ ci war a dox ci wàllu douane sëñ Modou Mamoun dox na ko ba douane itam def ci jàppandal ba lépp egsi na ba Touba kon nag ñoo ngi fii sëñ Fallou nañ ko jiitu fi sëñ bi waaw jërëjëf
bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jaarale nuyoo bi ci kenn ci jëwriñ ji ngeen àndal. mi ngi leen di siyaar itam bu baax di sàkku ci yéen ngeen nangul ko ay siyaaram. mi ngi leen di nangul siyaar bi mi ngi leen di nangul liggéey bi mi ngi leen di nangul addiye ji. mi ngi leen di ñaanal tawféex ak xéewal ak wér gu ngeen ànd liggéey bi. kon nag loolu nga xam ne lépp lu baax lu mën di doon yàlla jox na ko sëriñ bi kon nag ñun nañu xool ni ñuy def ba mën caa jariñu ba mën caa am niñ bëggee. mi ngi leen sant bu baax a baax nag di leen gërëm xam ne seenu bëgg ak seenu cofeel ak seenu ngëm ci sëriñ bi te loolee mi ngi tëngu ci li sëriñ bi wax tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubin aw hadiyaati. sëñ Assane Diop ak Baye Fall Diagne ak ñi indi woon machine boobu nañ ko teg ci loxol sëñ Mamoud Bousso jërë ngeen jëf.